salaamaaleykum maa ngi tudd Serigne Faye nekk coordonnateur cellule de communication mairie Mbacké nekk conseiller municipal bëgg indi ay éclaircissement yi lu nga xam ne fan yi dafa indi ay wax bëgg cee indi ay point aussi li ñuy wax terrain Sadio Mané bi dafa amoon ay wax yu ci jiboon ay pavage yu fa jóg ñu naan maire ko dindi ak maire dindiwu ko am ay nit yu nga xam ne nii ay doxkatu jàmm lañ ay niti jàmm lañ jóg dox ci ku mel ni Ibrahima Diop nekk conseiller municipal ak sëñ Djili Mbacké nekk président commission religieuse bu mairie Mbacké dem sur le terrain pour def genre constat biñ fa jógee ñoom ñooñu ñun ak ñi nga xam ne nii tamit ay parties prenantes lañ man maa jiite communication mairie Mbacké ba àll sila mi nga xam ne moom moo jur Djili Silla bi moom terrain Sadio Mané bi moom moo woo téléphone moo wax ko li nga xam ne moom moo ci am muy dëgg mu doon ku tey donte moom mi nga xam ne moom mooy way juru borom mbir mi moo teyee noonu am teyu laaj ba ñu wax ko liy dëgg ba mu mën cee dox si sàkkantuma jaambur bu nga xam ne ni xamoo ci dara te di ci wax yi nga xam ne bépp liñ la ci yóbboo laaj la dooy am firnde yoo tontu te mën ngaa bañ a fanaan sa kër wax yi nag buñ ko defee maanaam mairie Mbacké day jël ay responsabilité gis nañ wax bu nekk ak version bu nekk te ku ci nekk waroon ngaa mën a dem ba ci secrétaire municipal bi muy wax la li am wala nga dem trésor public ci père municipal bi mu wax la li am mais nit ñi dañoo jàpp léegi ne wax lu dul dëgg moom mooy doxalum dëkk wala wax lu dul dëgg moom mooy tax nit ki am dara wala mooy tax ki la war a sopp pour jox la dara léegi loolu lañ def muy arme bu mag a mag te fii léegi jamono biñ toll lu yàlla namm ci doomu aadama bi kenn mënu koo tere am ñoo li fa xew dëgg-dëgg ci terrain Sadio Mané bi moom mooy depuis biñ ko fa defee ba léegi nii ñuy wax nii benn yoon ba 2026 benn yoon lañ mas a versé mairie Mbacké 450 000 francs sur 3 ans def na 3 ans ci Mbacké 450 000 francs la versé mairie Mbacké te kenn déggul coow kenn déggul bruit kon xam nga ne mairie Mbacké am na benn esprit de dépassement biñ demee ba nga xam ne mairie bi ODP yi kenn fayu ko maanaam occupation domaine public kenn fayu ko ci Mbacké mairie bi commencé am lu ñu njatt ko ci gars yi fayul ODP yi mairie bi amul usine amul lenn lu nga xam ne ressource la ñu voté conseil municipal bi opposition pouvoir ñëpp voté sant trésor public en l'occurrence le PR municipal mu envoyé ay mission pour képp ku nga xam ne da ngaa occupé domaine public nga fay li nga war a fay ñu tënk ko ci mètre carré 1000 francs bi ñu demee ci képp ku nga xam ne occupé nga ko terrain Sadio Mané bi moom du benn rek ci nga xam ne ni gars yi dem nañ fa mission yi dem nañ fépp ci biir Mbacké képp kuy xool vidéo bi xalaat nga ne mairie ñëw na trésor public ñëw nañ ak i agent ñëw benn bis sa place ne la kat war ngaa fay nangam ñun la taxe la ñu bari xam nañ loolu bi ñu demee calculer mesurer muy 1000 mètres carrés on s'est rendu compte que ne 1000 mètres carrés yi terrain Sadio Mané bi 600 mètres carrés yi la occupé biñ ko évaluer bañ ne ko temps ngay fay moom ci boppam ne lii dafa ëpp dem seeti payeur municipal bi wàññee ko 30%. bi mu demee ba commencé ba bañ a fay apport après am géttan yu am mu ñëw di indi apport 2 millions 2 millions yooyu bi mu ko indee ñoom seen bopp ñoo ne kat lii dafay metti ci ñoom duñ ko mën jàpp ne pavage bi ñu pavé foofu moom moo tax ñu leen koy fayeekuloo ci seen dogalu bopp ak seen xalaatu bopp ñu ne dañuy dindi pavage bi le secrétaire municipal ne leen bu leen dindi pavage bi da ngeen di ñëw fii ñuy dem ci payeur ñu waxtaane ko ñu xool nan lay gën a oyof terewul ñu dindi pavage démb bi ñu ñëwee toog ci payeur municipal ba àll si la boobu ma leen wax mi ngi fa toogoon président commission religieuse sëñ Djili Mbacké mi ngi fa woon Ibrahima Diop conseiller municipal mi ngi fa woon comme médiateur aussi le président de la commission de finance Gabane mi ngi fa woon man maa ngi fa woon
secrétaire municipal mi ngi fa woon Khadim Ndiaye bi nga xam ne nii moom mooy administrateur bu Sadio Mané mi ngi fa ak Birame Faye bi yore gestion ba ak le payeur municipal ñun ñëpp ñu ngi toog ñu waxtaanu kilifa ku nekk wax sa xalaat bi ñu tënkee liñ tënk ne moom lay fay weeru at mu jot wala weer wu nekk papaam di Baye Alla Sylla moom moo ne nangam de bu ngeen ñu ko defaloon ñu mën ko di fay ñun ñëpp ñu fekk si ko ci payeur bi d'accord kon lan moo fi jar sos ak wax lu dul dëgg ba fii wax yi nga xam ne nii taxal conseil municipal bi taxal mairie Mbacké à quelle fin may wax nag ñi nga xam ne ñi ngi wër di wax di def ay vidéo di dem ci yenn plateau yi nga xam ne nii c'est mal suivi nañu xam ne la mairie prendra ses responsabilités quiconque laa wax comme mën a doon soit ñu fay la wala ñu yabal la wala ñu wax loola lu dul dëgg nga jëmale ko ci mairie Mbacké tu nous trouveras sur le terrain parce que dinañ dem fii mbaxana nekke benn boo yorul say preuve bu yóbboo nga bàyyi fekk kuy amul ay firnde ci say wax bu yóbboo nga bàyyi te xam ne mairie Mbacké dootul bàyyi kenn di ko sosal du ñu liggéey ba toll fii am ay réalisation yu bari yu am ci dëkk bi ñu war a xool li ñuy eggalee li eggagul war a commencer li ñu nisar ay sàmbaabooy ñëw di ko yàq wala di ci wax yu amul bu dee dañ leen a yónni ñi leen yónni wax loolu leen du tax ñu siiw wala ñu am dara yéen it wax lu dul dëgg du tax ngeen siiwal nit wala ngeen am lu ngeen war a am nit day am dignité am sens de responsabilité ngir ëllëg say doom nit nag war naa jomb ñu naan sa doom kat sa baay diw moo sosaloon diw wala moo sosaloon ay nit ngir nangam loolu ñaaw la képp ku koy def bu yóbboo nga ba ko soo ko bawul yoon dina la woo te yoon bu la woowul di nga ko bàyyi ci nii wala nga bàyyi ko ci naan képp ku bëgg a xam li xew dëgg-dëgg demal ci secrétaire municipal bi wala nga woo ma man mi nga xam ne man maa jiite communication bu mairie bi duñ la wax lu amul parce que kenn joxuñu lekk kenn joxuñu naan li ñuy wax dëgg la te yàlla rek moo tax ñu di ko wax léegi nag wax nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite terrain Sadio Mané bi ne leen nañu seetal suñu der nañu def communication dégager seen responsabilité ci ñi nga xam ne nii ay soskat lañ dañuy wër di wax te xamuñ ci li ñuy wax dara sinon qui ne dit rien consent te képp ku nga xam ne woo nañ la ci ëllëg ci yoon képp koo tudd dinañ ko poursuivre loolu laa amoon pour leeralal leen ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu